dikkati naa mbaa xam ngeen ni wolof dafa nekk ku tëb dal cib xal dese na la weneen tëb turbine yéene kaay ne ma diggante Khalifa Ababacar Sall ak Karim Meïssa Wade la leen dese fi mu ne ngir ñu bokk ci l'élection présidentielle ak a bëri yéene kaay bi naan maan waxuma la bëri waaye sakkan wala ndax ngir ngay bokk ci élection fii ci réew mi faaw nga bindu ci réew mi bokk ci liste yi ci réew mi mën a wote it ci réew mi wala ñu woteel la ci réew mi turbine yéene kaay naan maan loolu lépp Khalifa Ababacar Sall ak Karim Meïssa Wade dalu leen ana ku ne woon la noonu wa bëggoon dalu la turbine naan maan déet Khalifa ak Karim moom seen élection ci réew mi du yomb ndax nag ngir mu am ma ne la faaw ñu bindu te bindu gi sax yéen kaayub dee média bi naan maan métti na ci réew mi wala am na ci maire yoo xam ne ngir nga am sa certificat de résidence benn fan lan la doon wax waaye léegi benn ayu bés ngay xaar ngir daal di ciy jot loolee nag mooy mën a tax nga am carte d'identité ci réew mi yéen kaay bi ne ma des na ndax nag bari na ci maire yoo xam ne fi mu ne nee ñu amuñu këyit déggu leen de këyit menn mi nee ñu moo manqué ci réew mi tax nag ba mënuñoo tiire yi le certificat de résidence ñu ne déeta waaye sénégalais yi nga xam ne ña nga ca Koweït sénégalais yi nekk ca Liban sénégalais yi nekk ca Suisse sénégalais yi nekk ca Chine sénégalais yi nekk ci Égypte ak benn ci dëkk yoo xam ne ñu ngi ci àdduna ma ne la dañ leen xamal ne leen mënu leen wote foofee nag ubbi wuñ fa ay liste ma ne yéen kaay bi média bi ma ne coowal Karim ak Khalifa foo ci toll yéen kaay bi ne ma xam nga dama ni la ñaar fukki fan ak juróom daanaka moo ci des ndax bindu gi mi ngi dakk ñaari fan ci weeru mai Khalifa Ababacar Sall Karim Meïssa Wade ba nii kenn dolliwu leen ci liste yi ndax nag gannaaw bañ leen patamee atte leen dañ leen rajee ci yooyu liste dàq leen ne leen ale te ba tey nii nag kaay leen amaatul wala bu kaay leen amaatee bindaatuñ leen te liste yi nag daanaka léegi ñu ndar képp ko te buñ ko ndar képpee moom France ndax ngir ñu duggaat ci liste yi faaw ñu soppi code électoral bi te nag kenn mënta soppi code électoral juróom benn weer bu desee ci élection lan moo ca des yéen kaay bi ne ma fukk moo tax turbine ne ma ne la ñii bés bu ñu tëjee révision yi tàkk nañ l'observateur mel ni ku naan maan ak joxem kayit ak jaxase nu mu yombee ci réew mi yéen kaay bi naan maan Guinée ci boppam fi mu ne ay faux passeport sénégalais la ñu yor ndax nag dañoo dem sëyug intérêt ak yenn ci sénégalais yoo xam ne dañ leen di fay diggante 1 million ak ñetti téeméeri junni wala juróom ci million ñu daal di nangu sëy ak ñoom ngir ñu am ay passeport bari na ci Guinée yoo xam ne yéen kaay bi ne ma ña nga bindu ci registre ci mairie bu Kër Massar Nord loolee ngi am diggante 2022 2023 ci réew mi réewum président Macky Sall ngoog source ané ma Alassane Seck ma nga naan président Macky Sall doo bokk ndax ni nga liiree constitution bi noonu lañ ko liiree na nga ko jàngee cartum réew mi noonee lañ ko jàngee te cartum réew mi dafa ne kenn mënta tegle am ñaari mandat ci réew mi wal fu ko dajee naan man Sall ngaari lamtoora Bourguédé moom ma nga cellam rek waxul yeyul yàbbiwul moom daal géew bi yaatu na ba tey neewul day bëreem déet Alassane Seck naan kon da ngay bëreeg doo bëre loolu yow la waaye daal sénégalais yi nañ xam ne moom président Macky Sall bu bëggee ñetteel bi mandat nañ ko xaar ca taatu ndaa la xam nga mar naan day fekk ñu ubbi la ndaa li nga mën tànk sénégalais yi nañ ko xaar ca tournant ba ndax carte gi nag mooy seen ngànnaay Walf Quotidien ne ma Sall waxagul de ma nga ni patt de te naan maan ay organisation yi sakkan laa ne la fi mu ne ñi ngi taxaw temm ci ne président Macky Sall mii du am 3e mandat ci réew mi Alassane Seck ne réew mi jaxasoo réew mi ñuy attaqué Alioune Tine di jébbal ay nit ay bracelet électronique di ko wane Dakar Times ne ma moo ne day Sall moomee madame Christina Georgina directrice générale bu FMI day ma ngi koy tàccu naan kon bokk nga ci njiital Afrique yoo xam ne gën na ñoo joyanti ni ñoo mën yow président Macky Sall moom Alassane Seck ci source a naan kon waaye mënta bokk ndax cartu réewam moo ne ko mënoo bokk lu mu aay ak lu mu mënta bokk dañ ne ko ñaari kàbbar nga am droit ci jumaa ji kàbbar nga ko ba noppi yaa xayti mu laa loo mën julli arrêté Sud Quotidien naan maan réew meeg politique am wallaay loo dëgër jooy yéene kaay bi naan maan ñetteel bi mandat bu président Macky Sall andi na fi coow kuy bokk ku dul bokk ci présidentielle bi daal andi na fi coow moom Idrissa Seck moom janoo nag destin nii xam ngeen ëllëgëm moom idée ngi janoog moom tey nag Seck di tug Thiès war na janoog taskatu xibaar yi xam ngeen nag idi dafa xawoon perte ay poñ gannaaw ba nga xam ni dem na fekki président Macky Sall ak tey sénégalais yi dëddu ko waaye tey nag Seck mën na tex xaat ma ree digganteem ak sénégalais yi neexaat ba tàppante di ca am su waxee nag ci 3e mandat gi waaye tam ña ngay xaar candidature am bi gannaaw ba nga xam ne 2007 def na ko mu lajj 2012 idi def mu lajj 2019 Idrissa Seck defaat mu lajj 2024 nag mu nar ko jéem war a janoog yenn ci coalition yoo xam ni maar day taali Walf Quotidien naan man bu leen fàtte ni président Macky Sall waxul ma nga ni Thiel Le Soleil yéen kaay naan man Sall moom ma nga ca liggéey ba ma ngay équipé ay daara yu kawe juróom-ñetti université publique yi war a séddoo lu toll ci téeméer ak fanweer laboratoire ay jumtukaay yu mucc ayib moom président Macky Sall day war ko bokk ak ñoom laas yéen kaay naan man boobu aéroport international Blaise Diagne day ma nga yëngu réew mi Quotidien naan man lu mu yëngu bu leen fàtte ni aéroport bi nag ma nga yéeg xam ngeen ni guerre ba nga xam ni moo am diggante Russie ak Ukraine tàkk na tax ba mbir yi metti lool waaye aéroport bu Sénégal gii ma ngi cay génn roplaan yaa ngi daw wel ñay dem ak dikk daal di yokku direct news ne ma ci aéroport international Blaise Diagne lu toll ci 2 millions ak juróom benn téeméeri junni
ni daal dinañ fay jaar jàll ci 2022 bii rek yéen kaay bi ne ma ci la loolu amee libération yéen kaay naan maan SETER day daal dinay porter plainte section de recherche daal di wàcc seen site ba ca Colobane source a mel ni ku naan man dañu naan ku dee sa yaay juraat waaye fii day ku dee yaa perte délégué de personnel bi nga xam ne ñoo doon jàppale Mati gannaaw ba nu dajee démb ak direction bu SETER ba fi mu ne dañu ne pat muuma la ñu def wax kay moom du ñoo ko mënati ci réew mi docteur Abdourahmane Diouf ci yéen kaay bi naan fi mu ne daal Sénégal dafa jaxasoo ma ne la dem leen ba ci marché cak-cak yi nga xam ne ña ngi ko jox ñeneen ñoo xam ni bàyyeekoo woon ci réew mi moo ne day Sénégal bari na ci ndaw yoo xam ne fi mu ne ci taatu palanteer yi la ñuy toog baraada bu jeex ñu daal di tegaat weneen ndax ñàkkum xëy booba nag sunu gouvernement ma ngay dooleel ñeneen ñu bàyyeekoowul ci réew mi tar lu ne am si l'observateur naan ma fi mu ne ndonog Pala Samb day dëgër na këcc ñett ci ay candidat ñi ngi def ci kaw di def ci suuf fi mu ne doon Pala Samb daal lañ teg seenu gët tribune sport naan maan diggante Sadio Mané ak Bayern de Munich day mbaatu dafay bëgg jeex ndax Sadio moom dal nañ ci kawam ci anam woo xam ni metti na lool Aliou Cissé ne coow la mooy leen moo génnee la amoon ca Versailles ya bés bi le jour ne ma loo ci mënti déggit buur bi moom Mané la en tout cas Sénégal moom mooy sunu buur ndax nag le roi da koo saaga ne ko nit ku ñuul ku Diomaye Camara ne Sadio Mané wax na ak moom waaye la mu ne moom la ko le roi wax ñaaw na lool moom Sadio Mané ñu aj ko week-end bii du amal match ak Bayern daal di koy amaan xaaju million bu euro muy ñetti téeméer ak ñaar fukk ak juróom ñetti million ci CFA tax ba ëllëgëm ci Bayern nekk bëñ boo xam ni ma nga yëngu source a naan maan nañ ko xaar de ndax Sadio nag dina ñëwaat ci problème bi daal di ciy wax l'observateur naan maan fekk problème yoo xam ni mi ngi diis gann ci réew mi yéene kaay bi naan maan ca Tiwaawoon awa ba ma nga xam ne dañu koo faat ña ngay xam ni awa dafa wanoon lor te ña ngi ko fekkit ak musóor ci baat bi loolee wane ni awa ci boppam dañu koo xoj Moodu Ka borom këram naan fi mu ne faatu daal laa gën a gis ndax ni def sama soxna si ñaaw na ba jéggi dayoo yéene kaay bi naan maan fi mu ne réewum Sénégal dañu xoolaat sunu bopp lan moo tax nag Sénégal léegi ñu nekk ay sanguinaire di faat ci anam woo xam ni dafa ñaaw ay néew yoo xam ne dañu leen lakk ba ñu jeex tàkk ay soxna yoo xam ne dañ leen di jamat ba ñu ñàkk seen bakkan réew mi fi mu ne ku rayul ray bu ñaaw dafa mel ni bokkoo nañu xoolaat sunu bopp te yeddaat sunu bopp ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen nuyu di ziara bu nekk li gën a fas yéene kay tey taxaw seetlu bi daal rek muy que ni problème mu terre bi ba léegi waaw am na ñu lees waxul quoi parce que tamit war nañoo dégg kàddu yu leer yi suñu gouvernement bi di wax xam nga biñ ne Sénégal moomul terre bi français ko moom Macky Sall bi mu génnee dafa wax rek noppi wala ñu ay kayit yu leer tey nag yenn actes yi mu ngi koy firnde quoi mi ngi koy firnde yi ñëw di jaay doole Sénégalais yi si loo xam ne si maa tey la kon nag il faut ñu taxaw Sénégalais yi défendre parce que tamit terre bi même buñ ko moomul suñu dëkk lañ ko defar kon doomu dëkk bi dañ see war a diggee fa xoos war ci am dégg naa tamit marché cag-cag yi dañ ko jox ñeneen ñi nekk bitim réew na man mënu ma comprendre suñu Sénégal bu teyee ñu ne dañuy def emploi des jeunes waaw jël li jeunes yi yaakaar daal jox ko teg ko ci loxo yi ñeneen affaire bi métti ci askan bi man daal xaw ma dañuy seen discours yi daal xaw ma lu ñu koy tenir daal waaw beneen bi si topp muy Sadio Mané ñun moom rek la ñuy topp quoi Sadio Mané mooy Sénégal parce que ñun mooy suñu fierté ak lu munti am dañuy topp si ginnaawam waaw parce que tamit xam nga rek nit ku ñuul ku nekk si dëkk tubaab yi ñu yàgg nañ gis ni day dund métti day dund lu métti mais ñun ñoo ngi ko défendre soutenir ko mais nag waajuru le roi Sané moom bu ko kenn wax dara parce que moom ba mu si tolloo défendre na Sénégal kon xëy na le roi Sané moo am xamadeem wala dara rek pour yëkkati kàddu di ko teg si Sadio Mané mu nekkoon seen taxaw seetlu wasalaatu wasalaam ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh